gannaaw bi ñu sante force d'ordre yi ñëpp nag police gendarmerie sapeur gendarmerie Sonatel ñëpp kon bisimilah sëñ bi. bala ma ñëw ci kàddu sëriñ bi nañu ma ñaanal ma bañ a loggal ndax sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mi doon wax mas naa doon sama sëriñub daara bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki réew mi bokki Afrique noo ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne ci sëriñ Abu Baraka mii toog la bàyyi ko mu dénkoon ko sëriñ Abdul Fattah sëriñ Abdul Fattah jox ñu ndigal ngir ñu jottali ko bokki réew mi bokki Afrique ak bokki jullit yépp gannaaw bu mu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sant sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne moom la ñuy xoole sëriñ Tuuba mi ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér bokk fi ak moom nekk ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi di ko sant ci lépp rawati nag bi mu ko yombalalee jox ko ndigalul taxawal bés bi ci anam yi mu taxawee waxoon na ko fi am at ne ko saa boo nee na fi yam rek mu yam fi mi ngi ko ciy sant bu baax di sant bokk yépp da ngay dégg kuy lim naan ñi gën a jege waaye gën a jege ak gën a sori amut ki nga xamagun ak ki nga xamagut moo fi nekk waaye ñun ñëpp ay bokk lañu ndax sëñ Tuubaa moo waxoon ne koo seen muy ñëw ba agsi di wax soo xamee la muy wax ak soo ko xamut lépp sa mbokk la ndax nit la saa boo xamee la ngeen bokk nag sa boppa sëriñ bi nee na mi ngi fedd li ci bokk yépp ñiñ xam ak ñi nga xam ne xame gi àggagu ca ne xam na ne li leen yàlla boole te neex na ko lool mi ngi leen di sant ci wuy si bi ngeen ko wuy si ndax ba ñuy woote dañ ne woo nañ ñëpp woo nañ fépp ba mu xamee ne nag fépp ak ñëpp mënuñoo ñëwandoo moo waraloon tukki yooyu ngeen doon gis tout tànk yi doon ko def dem fii ak faa ngir màggalali ñooñe nga xam ne duñ mën a dikk sëriñ bi nee na yàlla na leen yàlla fay di jaarale nuyoo boobu nag ci ki nga xam ne moom la yàlla teg ci boppu Tuuba ci wàllu nguur gi muy sëñ Abdou Lahad Ka mi ngi koy ñaan mu jottalil ko ay cantam ak ki ngërëmam ak ñaanam ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo féete suuf kenn féete suuf ak féete kaw sax amu fi waaye moom am na ñoo xam ne fi moom la ñuy so jóge ci quartier yi ak village yi sëñ Abdou Lahad Ka yaa yor nuyoo boobu waaye nee nga jottalil ko it ña nga xam ne yow itam ñoom ngay dem di leen wax ne askan wi lii askan wi laa li ko tàmbalee ci sous-préfet ba ci président de la république di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol gën a teg ci loxob ministre Serigne Moustapha Njekk Sare mu jottali ko mbooleem ñim àndal ci ñi nga xam ne dañ leen di tabb ak ñi nga xam ne dañ leen di fal di ko xamal ne kàdduy cantam amut fi muy yem cant gi nag li ko waral mooy li nga xam ne nguur gi daf koo taxawee ci Kazu Rajab te fekk Kazu Rajab moo ne lu ko boppam Kazu Rajab lu bare bari lim man du ko laaj kenn yàlla la koy ñaan mu defal ko waaye li nga xam ne nag mënu koo am tudd nañ fi léegi ay koor yu bare bari yoo xam ne Kazu Rajab nag mënu koo am moo tax biñ leen ko yombalalee mi ngi leen ciy sant di leen ci gërëm dolliwaat ci it bàyyi yitte yépp te ku mu gis rek xam na ne am na yitte joo bàyyi te Sëñ Tuubaa moo waxoon ne gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waay defal nga ne dama ko yayoo waaye lu la waay defal da nga caa war a sant kon mi ngi leen ciy sant bu baax a baax di yëkkati ay kàddoom nag ci ñi nga xam ne moom sañ la leen a digal jox nañ ko boobu sañ-sañ mu sañ leen a digal sañ leen a tere nee na li ñu waxtaane ci Sëñ Fallu
ci fan yii doy na sëkk ak dégg waaye nee na bu ca waay for rek ba ci kàddu yi sëñ Moustapha mujj a wax na ko defub yóbbal fii ba déwén sax ci jaamu yàlla sax ci ak jub tey bañ a tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko te fexe bay dunde lu lew di fàggu nañ ko war a fàggoo mën naa daganta du lew waaye fexe ba muy doon lu dagan tey lew su boobaa suñ ne yàlla rek mu ne ay ca maa ngi nii sëriñ bi it mi ngi yeesalaat ak cantam gannaaw bu njaboot gi nga xam ne ci ginnaawam la ñuy sosi ñoom ñëpp ñi ngi maase di sant sëriñ bi di ko seereel àdduna bépp di leen xamal ne nañ ko fi wax woon am at rek am na kilifa gu ma ne naa ca delluwaat ca dama fay waxoon ne njaboot gi nee nañ sëriñ Abo nii ñu ànd ak moom wuute na lool ak àndu mbëtt nee nañ àndu mbëtt mooy soo doxee ci kanamam mu ne yaa ngi far sama gunóor yi soo dendeeg moom mu ne danga maa def moroom soo jaaree ci ginnaawam mu ne yaa ngi am fa may joggi nee na loolu doxul seen diggante ak sëriñ bi ku leen yërëm la ku leen ñeewant la ku leen boot la ku leen roggandi la ku leen màppal la loolu nag yaakaar naa ku ko def kuñ boot jàmm rek ay xew kon ñi ngi koy sant bu baax ci ab taxawaayam di ko ñaanal naal yépp yàlla na ko fete te weer ko ba mu koŋ mu fudd ko ba mu tàlli ñareet mi ngi ñaanal bokk yépp ñi ñëwoon yàlla na leen yàlla delloowaat ci jàmm te ëllëg si birit muy déwén ñun ñëpp yàlla nañ ko fekke te kuy ñëw itam na nga ànd ko wér ak ku man baloo yéene nga mën koo àggale di gën a dëgëral nag buumi kóllëre ak bokk yi nga xam ne moo ko boole ak ñëpp kum ko ci fasaloon mi ngi koy feddali koo xam ne fas gi àgguwutoon ci moom it mi ngi fas kóllëre li ko tàmbalee tey ñaan lépp lu ngeen nekk mu yëg ko su mënee baax na su mënut it na yëg rek mu xam ne buumi kóllëre ma ngay dox asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf léegi nag da ngeen di toog ba sëriñ bi ñaan ñuy rafetlu waa Dix Foncé ak sëriñ Mamadou Thiane mi jiite fédération sëriñ Fallu bi